Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokk yi seen xarit seen soppe Pofrima jëwriñu Semet moo ñëwaat tey bëggoon na def waxtaan wu ndaw rek ci programme bu ndaw rek tamit bu nu bëgg lancer muy programme de formation en ligne maanaam jàngale wolof comme langue étrangère di ngeen di gis ñiy faral di jàngale wolof dañ koy jàngale comme ni ñuy jàngale ku ko nàmp maanaam wolof langue maternelle. ma gis ni jamono ni muy doxee ak xeetu xarale yi nga xam ni dafa jublu ci mbiru làkk yi fi nu toll war nañu xool nan la ñuy def ba wolof gën ko mën a dëgëral ba mu mën a nekk làkk bu ñuy jàngale comme langue étrangère. wolof nag bu ñu koy jàngale làkk étrangère yàgg na du léegi la tàmbali waaye ndéem ñun yàlla dafa def suñuy yëngatu si mbirum jàngale làkk étrangère la maanaam làkk bu ñuy jàngal koo xam nàmp ko làkk bu ñuy jàng koo xam ni sax bokkul sa askan man koy waxee bokkul sa réew man koy waxee ñu jàpp ni war nañu indi tamit suñu wàll ci mbir moom. jàngale wolof comme làkki biti réew wala làkk étrangère bokk na si fexe ba tëgg ay jumtukaay yoo xam ni ki koy jàng dina si mën a xam làkk bi dina si mën a xam làkk bi ñi koy làkk fu mu jóge askan wi dina si mën a tamit jële xam mbatit maanaam culture làkk wi fa mu saawe. may wax ngeen bàyyi xel si loolu ci noonu dinaa si def ay waxtaan yu gën a yaatu waaye bii dafa nekk rek waxtaan ndorteel bi. ñaante waxtaan bu gën a yaatu wax na nan koy defee fan nan koy defee ak ñan lan koy defal ak lu tax ñu leen koy defal lu si jublu. waaw léegi nag lenn moom mën naa ko wax mooy ci ndoorteel wi fukk ak ñaari njàngaan la ñuy am maanaam ñuy jàng apprenant la ñu am duñ ko mën a dépasser te fukki ak ñaari njàngaan yooyu sax dañ ko bëgg fexe ba nga xam ni duñu daje ci bërëb bi ñu koy jàngee ndax cours en ligne la cours online ak ay workshop online. li muy bëgg mooy fexe ba suñ koy def online mu bañ a bëre ay nit ba nga xam ni nit dina bëgg jàng lenn sax mais du ko mën ndax nit ñi dañuy bëri. maa ngi xool comme ni ma ko defe woon workshop Montréal 1 Montréal 2 ni ñu ko defe woon xool ndax duñ ko defe noonu maanaam fexe ba nga xam ni dañ koy def ñetti pàcc ñetti groupe Montréal 1 ak 2 maanaam workshop bi ma doon def fii si Montréal fii si Canada ñetti groupe yi ma amoon groupe 12 ak 14 ans la woon ak benn groupe 15 ans ak benn groupe 16 ba 17 ans. maa ngi xool nag cours yi ak workshop bi may def si wolof langue étrangère bi ndax duma jël ñi nga xam ni par exemple couple mixte yi dañuy woy couple mixte maanaam sénégalais bu góor wala sénégalais bu jigéen bu am jabar wala jëkkër boo xam ni nampul làkk réew mi mën na nekk par exemple comme man diaspora moo gën a soxal mën na nekk ku nekk Allemagne am jëkkëru tubaab allemand wala mu am jawaru
tubaab allemande bëgg nag su jabaram di ñëw réew ma mën a waxtaan ak ay mbokkam am na ñooñu am na nu leen di jàngale nga xam ni damay fexe ba ni ma koy jàngale jëkkër ji wala jabar jeeg jëkkëru tubaabam wala jabaru tubaabam dañuy gën a mën a si jokkalante yi may def ak xeetu xarala yi may tëgg ak support direct yi may defal dañuy mën a gaaw jàng làkk wi nga xam day dëgëral sax seen nekkin day bokk si di dëgëral nekk nu couple yi donc loolu mooy côté famille di nga gis ko sénégalais bu nekk si diaspora bi am doom ji amul jotu jàngal ka làkkam doom ji di làkk pays d'accueil bi nan ngay fexe ba jàngal kooku làkk bi làkk Sénégal wolof ak mbatit culture bi ak mboor maanaam histoire wolof yeeg yooyu ak bu Sénégal ba nga xam ni du nekk lu diis jàng bu oyof lay nekk rek nga defaral ko base yi nga xam dina mën a demal boppam ak conseil tamit dinañ ko def si cadre wolof langue étrangère bi conseil pour famille yi nga xam ni di nga am sa doom bëgg mbiru làkk yeeg yooyu nan la si mën a fexe ba gën a am ndëgër laay nga woonu ñu am nun la conseiller ñun la gungee tamit ba nga xam ni maanaam lëj-lëj yi mu am wala ay mbébét yi nga am mu mën a saafarawu maanaam lépp loo xam dafa nekk si mbiru làkk sax mun na sax génn làkk wolof dem ba nga xam ni day dugg sax si làkk jàng làkk de manière générale loolu tamit am na ñoo xam ni dañuy nekk diaspora tamit ndax su may wax diaspora mooy cadre bi nga xam ne man moo ma tax a jóg bëgg na nu mën bind léegi nan ngay fexee ba jàngaleen ñu mën bind ak lire si wolof am na ñoo xam ne dinañ bëgg defar ay projet si wolof nga mën a fexe ba ma jàngal leen nu koy tëggee si wolof li wax ni tamit dinaa jël ay stagiaires labo bi dina jël ay stagiaires tàmbali nañu jël volontaires yi ak stagiaires yi am na benn infographe boo xam ne jël nañ ko déjà mu ngi defar beneen site boo xam ne labo bi moo ko moom nga xam ni dañ koy wan tamit ay yoon ak ay jumtukaay yoo xam ni dina mën a fexe ba defar yu ni mel may wax ni 12 njàngaan maanaam fukk ak ñaari njàngaan ñooy nekk si module yi ñuy lancé module bu nekk dina am ñetti session bu nekk dina am néew ba néew juróomi séance maanaam bés yoo xam ne ñuy toog jàngale séance bu nekk dina durer 25 à 35 minutes soo leen gisee ni may waxee ni dama si dugal ay baatu tubaab ndax wolof langue étrangère la wolof bi may jàngale day gën a nekk wolof ville yi du nekk wolof boo xam ni comme xam naa su ma ko waxee dina am mel wax du nekk wolof kaw wolof bu moderne lay nekk moderne mooy bi nga mën a waxanteeg nit ñi sooy jokkalante ñoom ñu xam la mooy wolof man bi may wax bi may gën a faral di wax ak bi nii gën a faral di dégg am na wolof bu ko gën a set nag mooy wolof bi nga xam ni danga siy wax te doo dugal benn baatu nasaraan am na mais boobu ñun duñu jàngale boobu kese dañ koy gën a yombal ngir nit ki mën a jëfandikoo wolof comme langue de communication lii nag nuyoo la rek maa ngi ñëwaat su ma ñëwee dinaa am yeneen leeral yi may joxe maanaam dugg sax ba si li ñuy woowee analyse de corpus ak présentation wolof maanaam wolof mooy lan làkk wolof ak ni mu bindoo am na yoo xam ni dafa nekk mandarga yoo xam ne moo ko moom am na yoo xam ne daf ko bokk ak yeneen làkk yi nga xam ne daf ko nuróol yëpp dina ci ñëw Wolofologos moo ñëwoon noonu ci cadre bi waxtaan ak yéen maanaam projet Wolofologos muy cours ak
workshop en ligne jàngale làkk wolof def ay workshop si làkk wolof tamit yépp mu nekk en ligne salle de classe yi c'est des salles de classe virtuelles dinañ tijjeeku te xam naa ni comme fukk ak ñaari nit rek lañuy tànn bi dina jafe nag tuuti may xamal rek ni waaw dina am test et puis am na ay critères yu bëri yoo xam ni dina si tenir compte am na yoo xam ne mënuñ ko wax fii am na yoo xam ne mënuñ ko wax fii ndax tamit noonu la day am ay secret yoo xam ne tamit mënu siiwal la waaw bi mooy bu njëkk bi maa ngi ñëwaat ak yéen si beneen vidéo